aw gëmiin lay doon du gëmiinu na la neex mais looy fas ci sa xol la am na takallum am na taaruf nag tawxiid boo xam ne takallum la am na tawxiid boo xam ne taaruf la loolu takallum mooy tawxiid bi nga xam ne moom dafa war ci ñëpp nga war a gëm yàlla gëm ay meloom yi nga xam ne dafa war ci yàlla muy ñaar fukki melo yi gëm ñaar fukki yi nga xam ne ay safaan la dafa jomb ci yàlla gëm li nga xam ne it jaayis la ci suñu borom nga xam ne ak defam kooku ñàkk ko defam ñooyam ci moom tey boo demee ci téere bi ñuy wax tasawudu sixaar ci njëlbeen ki bi fa sëriñ bi di jàngale imaan imaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahu sigaar wal kibaaru bi muy jàngale foofu imaan dafa wax ne an tuminu billahi wal malaika wa kutbi haadi salikin wa salik wa yawmihi al axiri wa rusuli kiram wal xadari alladi yajudu bil maram léegi nag juróom benn yooyu benn bu ci nekk da koo indil buntu boo xam ne dalay wan na ngay gëme yàlla gëm yàlla mooy ñaar fukki melo yoo xam ne da ngay gëm ne lu saxla ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala ñaar fukki melo yooyu ba ca njëkk dañ ko séddale maanaam ñaar fukki melo dañ ko séddale ñeenti xaaj bu njëkk bi wenn melo la muy al wujud da ngay gëm ne yàlla ko am la ñu di ko tuddee sifatu nafsiya nga xam ne day mel ne mooy identifier amuk yàlla gi loolu moom nga njëkk a gëm moom yàlla ko am la am ci beneen xaaj boo xam ne juróomi tomb lay doon mooy da ngay gëm ne yàlla bi al wujud jàllee da ngay gëm ne al xidamu al baqaau al muxaalafatu al xinaau al waxdaaniyatu juróom yi lu sax la ci jëm yàlla ci mooy tàmbaliwut fenn moom yàlla du koy yem fenn moom yàlla lu dul moom moo la bind te lim bind lépp amul dara lu mu ci nuróol nga gëm ne lu dul moom it soxla nga jëm ci moom te moom soxlawul jëm ci kenn nga gëm ne it kenn la koo xam ne amul dara lu koy nuru ci aw melo amul dara lu koy nuru ci jëf amul dara lu koy nuru ci jëmm moom képp moo yeyoo wéetal moom képp moo yeyoo kennal loolu njàngaleem Sëñ Tuubaa la muy al wahdaaniyatu baat boobu la ñu am ci problème ñun léegi gis ku dugg foofu ba waxee noo xam ne moom pour moom ak njàmbaar ci la waxee pour moom ci teele bi la waxee te fekk mi ngi wax loo xam ne mi ngi def tanaaxut ak li ko Sëñ Tuubaa jàngal al wahdaaniyatu muy wéetal kennal yàlla rek a ko jagoo loolu Sëñ Tuubaa ko jàngale ci tawxiid li sëñ Cheikhouna li nga signifié nii man des fois ma gis suñ mbokk taalibe yi ñu mel ne ku defee wut noonu de wala loolu sëñ bi jàngale wut loolu ñu koy def li may wax nii moom mooy li Sëñ Tuubaa jàngale juróom yooyu bu jàllee am na yeneen juróom ñaar xam nga benn laa la indil ak juróom muy juróom benn ñu indiwaat yeneen juróom ñaar muy beneen xaaj bi da ngay gëm ne loolu sax la ci jëmmi yàlla ci benn xaaj bi dañ ko tudde sifaatul maani muy qudra irada ilmu xayaat samu basar kalaam da ngay gëm ne yàlla ko am kàttan la ku am bëgg-bëgg la ku am ak borom xam-xam la kuy dund la kuy gis la kuy dégg la kuy wax la yi da ngay gëm ne yàlla moom yooyu dafa maanaam daf ko làmboo te yooyu mu la wax yépp nag benn bu ci nekk boo delloo ci alxuraan da ngay fekk suñu borom saxalal ko fa boppam basir wa kallama allahu Musa takliman wallahu ala kulli shay'in qadir yooyu yëpp yàlla da koy saxalal boppam ci biir alxuraan yooyu nag ay melo la yoo xam ne deesu ko làmb daj ko deesu ko xool gis ko waaye day taq ci jëmm nag kàttan moom du looy séen du looy làmb di ko daj waaye day taq ci jëmm jëmm ji mu tu taq nag dañ naan ko borom kàttan moo tax xudra bi mu nekkee ci yàlla ñu di ko woye qaadir loolu moo jur yeneen juróom-ñaari melo yoo xam ne moom la ñu tuddee maanawiyaat muy qaadir aalim xay sami basir mutakallim soo boolee ñaari juróom-ñaar yi ak juróom yi ak benn bee loolu ñaar fukki melo lay doon ñaar fukki melo yooyu nag da ngay gëm ne lu da ngay gëm ne lu sax la ci jëmmi yàlla ci loolu moom mooy li jiitu ci tawxiid moom nga xam ne lu nit doon gone war nañ ko jàngalool ba mu xam ko loolu nag bu duggee ci bopp xale bi mën naa am ndimbalul du wax wala muy jëf wala luy melowoo luy tegtale ne moom wéetalut yàlla wala mi ngi wutal yàlla ndent waaw lii buñ ko meloon ñun ñëpp est-ce que duñ doon ay sëriñ mën nañoo doon malayka sax ndax yonent bi waxoon na ko ab saxaabi ne ko ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko doon mel bu ngeen nekkee ci marché bi da ngeen di saafaante ak malayka yi waaye loolu du tee ñu góor bu ñu ko mënuti nañ ciy góorgóorlu loolu mooy ñaar fukki melo yi nga xam ne moom nit ki da ko war a gëm ñaar fukki yooyu nag bu ci nekk am na safaan da ngay gëm ne kon ñaar fukki melo yooyu nga xam mooy seeni safaan dafa jomb ci jëmmi yàlla ci al adamu al xuduusu al mumaasalatu ba mu jeex xam nga am luy ab safaanam ñàkk jiitu luy ab safaanam
ginnaaw sosu sosu ñàkk a jeex lu ab safaanam am fooyam wéet lu ab safaanam limu di lu bari daal léegi nag yii boo ko xasee saxal da ngay gëm ne maanaam seeni safaan dafa jomb ci yàlla kon yow doo wutal yàlla ndend doo wutal yàlla doom doo wutal yàlla soxna doo wutal yàlla waajur da ngay jël rek saarul ixlaas muy xul huwa allahu ahad teg ko ci sa kanam gëm ne yàlla moom fii la nekk loolu mooy ñaar fukki melo yooyu soo noppee nag nga gëm ne nag amalug mbindeef yeeg seenu ñàkk leen a amal loo ci coobare yàlla la aju amal gi jëriñu ko dara mu ñàkkoon leen a amal du ko wàññi dara ci coobareem rek la ko defee loolu nag xóot na xóotaay boo xam ne léeg-léeg nga àgg ci foo xam ne maanaam xajul ci boppi ñëpp ndax buñ demee ba boole ci jaizaat yi taasibul mutii alladi lam yasillaha abadan nit mën nay jaamu yàlla ba xëy faatu ñëpp xam ne kii kat ak jaamu yàlla rek lañ gisoon ci moom mësta mooy yàlla yàlla teg ci kawam am mbugal ndax jaamu gi jëriñu ko dara ñàkk gee jaamu yi wàññiwu ko dara moom yàlla te nit matuk mën a def lu ko tax a dem àjjana sàgganut mën a def lu ko tax a dem sawara waaye góorgóorlu ci ndigal yi nag mooy tax yàlla seet na mi jëflante yow li la yàlla digal moom dañ ci ne lim la tere nga di ko bàyyi moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy waxanteeg moom néewu ko sama jëf laa yaakaar waaye dane ko maxfiratuka awsa'u min sunubi sëg njéggal moo gën a yaatu samay bàkkaar waaye wa rahmatuka arja indi min amali sa yërmande laa gën a yaakaar samay jëf moo tax yonente bi daan wax ne man ak Isa ibnu Maryam bu ñu yàlla toppee suñu jëf lakk ñu kon yàlla yërmandeem rek lañ soxla yërmandeem jooju nag yaa ngi koy wute ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi jëfe ndigal yi nag yaa ngi koy tabaxee ci tawxiid yoo xam ne mooy nekk baas bi moom ngay lal ndax inna allaha laa yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalik bàkkaar bu mën a doon ci kaw suuf boo ko tuubee yàlla jéggal la ko mën na la ko jéggal sax te doo ko tuub ba mu des bokkaale nag saa boo jëfee luy tegtale bokkaale wala nga wax ko wane ne yàlla mu wutal nga kon dend buddee ko ca loolu tuub ko rek moo tax yàlla jéggal la ko waaye su dul loolu yàlla du la ko jéggal bu dul moom nag yàlla mën na la ko jéggal ci coobareem te tuuboo ko moo tax bokkaale moom lu garaaw la am na ñu jiñ bokkaale mooy thème bi ñu nekk nii quoi c'est-à-dire bakkaar yi ci aju lu dul tuub yàlla du la ko ci jéggal maanaam am na ñoo xam ne dañuy toog ba mu yàgg ñu ne sëriñ murid yi dañuy waate seen sëriñ dañuy takk njël loolu bokkaale la waaw moom laa la wax ne la tawxiid ci la ñuy attaqué am na ci yoo xam ne ay tuuma lay doon ndax yi ñuy jafandu ba di ko wax fil xaqiqa moom loola du bokkaale am na ci yoo xam ne nag yi ñuy jëfandiku ba di ko wax dégg nañ ko wax loo xam ne yow doo ko mën a layal yow